tudd utiliser ñu ne mel bu ko defee boo arrière bu ci jëfikaay bi rek moom dafay tàmbali di arrêté boppam jëfikaay yi nga xam ne dañoo tàkkoon dafay tàmbali di arrêté jëfikaay yi nga xam ne dañoo tàkkoon lu mel ne jëfikaay YouTube ak jëfikaay VN Video Editor Gmail jëfikaay Maps YouTube Studio Pixel Live parameters yëpp rek moom lay stop léegi bu defee ok par exemple fii boo xoolee da ngay ñëw bind da ngay dugg daal di effacer la vidéo boo defee effacer la vidéo da ngay gis mboolem vidéo yi nga xam si tey jii amul maanaam yow vidéo yi yëpp boo ko dindee du caagi ne vidéo yi nekk ci biir jolloso gi mooy dañ de déedéet vidéo yi nekk ci biir jolloso gi du dañ de déedéet maanaam vidéo yi ay vidéo la yoo xam ne xëy na da nga ko seetaan moom daa am na nu mu koy defee noo xam ne ci biir xeetu mën naa wax xeetu thumbnails yoo xam ne xeetu ko moom la koy defee rek fekkoon na waaw léegi bu fekkee tey jii boo ñëwoon fii tamit effacer l'image boo xoolee tey jii image yi ngeen di gis nii fii nag moom image yi moom ëpp naa dindi ndax du ay image yoo xam da koy copier waaye image yi nekk ci biir jolloso gi la léegi nag ci misaal fii effacer le cache fii tamit lu am solo la parce que léeg-léeg sa jolloso gi mën naa xaw a fees tuuti bu xawee fees nag tey jii boo defee effacer bu defee effacer la sélection dangay tàmbali gis moom dafa mel ni ab robot moom muy ñëw tàmbali di effacer cache yi benn par benn jëfikaay ci jëfikaay benn bu mu jàll rek demaat ci beneen nii la koy defee ba keroog muy jeex gis ngeen ko nii la koy defee ba keroog muy jeex nii la koy defee ba keroog mboolem jëfikaay yëpp mel na ñoom waaw ñoom boo ci bëgg est-ce que boo bëgg génn sax dina nangoo génn waaw mi ngi nii kon faaw rek dafa war a continuer ba jeex tàkk mi ngi nii noonu la koy toppoo ba keroog lépp di dem lépp di jeex daal. beneen bi ci gën a am solo mooy boo xoolee fii daf lay indil ay information ci wàllum système bi wàllum téléphone bi système ay information yu sensible laa ko mën a tuddee parce que am na ci yenn kii yoo xamante ni tey jii boo xoolee xëy na sax waa police mën nañ ko jëfandikoo information boo xam ne ci sur le système bi information sur le CPU information sur la batterie information sur l'écran nga xamante tey jii maanaam du aajo yi nga xamante ne tamit maanaam xeeti fonctionnalité yi nga xam ne téléphone bi mën na koo supporter wala mën na koo supporter tamit dala koy wan waaw. Par exemple fii tamit gestionnaire de fichier am na ko am na utilisation de la batterie par exemple bu bëggee xam batterie bi yan ñoo koy gën a utiliser bu la neex nga actualiser ko xool ba xam xool WhatsApp mën ngaa def kill maanaam effacer ko forcer l'arrêt la bëgg wax waaw bu fi kii rek mën nga koo arrêter. bu demee ci gestionnaire de démarrage itam sélectionner les éléments à désactiver au démarrage mën nga ko sélectionner bu la neexee nga sélectionner authenticator wala nga sélectionner application bu la neex pour maanaam buy démarrer wu maanaam mu désactiver ko waaw kon loolu tamit lu ci am solo la. sauvegarde restauration am na ci par exemple tey jii fekk dañu daa bëgg a sauvegarder WhatsApp mën nga koo sauvegarder ci kaw yëpp mu lay soob rek waaye daal bu demee ci effacer le gros fichier tamit boo xoolee fichier yu ngand yi nga xam ne moo nekk sa jollosu te yow xëy na sax doo ko bàyyi xel tamit da koy feeñalaale waaw kon daal bari na solo lool moom jëmmi jëfikaay bii bari na solo lool voilà kon loolu lañ ko bàyyi xel fii nii vignette fichier cache des vignettes ñaare léeg-léeg dafay jël lu bari ci biir ci jolloso gi dafay jël lu bari mën nga koy effacer moom tamit asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum mbokk yi na ma leen di ziarat bu baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ci biir Xamle TV
seen la bu am solo boo xam ne dafay jàngale ci wàllum xarala ak mbéyum bépp xam-xam bu am njëriñ rek lu jëm ci wàllum làkk doomu aadama ak nangam lu ci mën a am loo xam si lu am njëriñ la rek dees na ko dugal dañuy ñëw détaillé li nga xam si moom lañ ci jot a xam ci fii nii ngeen gis tey jii ci misaal bu ngeen xoolee fii dafa bind CPU fi mu bind RAM ñaare saabu téléphone bi tàngee da lay wan ne àgg na 100% àgg na maanaam tàng na tàng goo xam ne daal war nga koo kiiwat léegi nag boo ci duggee fii par exemple da ngay def ok ma di leen fàttali jëmmi app jëfikaay bi mi ngi tudd Android Assistant nga dugg fii boo duggee nga daal di coché nga defal ko autorisé boo ko defee autorisé rek moom